bare bari ay xëy ci groupe WhatsApp bi ak jël mbër yi def ñu pavé dëkk bi yëpp dëkk bi Sénégal pour Dakar daanaka gis mbedd mu am suuf jafe na lépp Pape Malick Ndour daal ni koy pavé projet ba génnoon na budget ba génn ci Assemblée nationale bañ voté ko dëkk bi yëpp pavé nañ ko Pape Malick Ndour ñu dellu si waat. ba jaay building président Macky Sall dafa jaay ba jaay direction générale des douanes président jaayul dara. président moo mettre en place une société qui s'appelle Société de gestion du patrimoine bâti de l'État. ki koy jiite mu ngi tudd Elimane Pouy actuellement moom moo ko jiite Elimane ki baa lugal wax ko dëgg nga génnal nga leeral dañoo jaay à un privé wala dañoo jaay à la SOGEPA. question SOGEPA appartient à qui? Exclusivement à l'État, oui ou non? xam nañu doon tontu loolu mais ñun am nañu réponse bi. La SOGEPA appartient exclusivement à l'État et l'article 4 de la loi qui crée la SOGEPA dit clairement ku nekk mën nga ko vérifier ku nekk mën nga toog sa kër def Google bind loi portant création SOGEPA nga dem lire article 4 article 4 dafa ne État créé na SOGEPA État moom SOGEPA à 100%. État nag comme que dafa ne SOGEPA yow yaa ma war a gérer say patrimoine article bi ne État am nga possibilité jaay SOGEPA wala am nga possibilité may SOGEPA État moom ginaaram ginaar gi am ay nenam wax naa ko sànq ginaar ki nenam ki cuucam borom ginaaram moom. SOGEPA n'est pas une société privée c'est une société publique exclusivement et entièrement détenue par l'État du Sénégal. waaw ana jaay ba kon mais xam nga ñoom seen gars yi respecté wuñ leen pour ñoom jànguñu amuñu xam-xam ñu ne xam nga soo waxee SOGEPA rek su la neexee sax nga définir ko comme société générale pastefien. dañoo ne rapport soo ko bëggee def da nga war a respecter le principe du contradictoire yaa jël jëloo dañ la war a jox parole nga wax ndax yaa jël wala jëwoo. kan moo nekkoon ministre des finances sous les sentiments Abdoulaye Daouda Diallo pendant 42 mois gisul rapport IGF gisul rapport Cour des comptes lan moo tax loolu lu tax laaj ñu ko xalaatam lu tax ministère des finances bi ko Cour des comptes joxee mbir mi ne ko expliquer lu tax jëlul mbir mi jébbal ko Abdoulaye Daouda Diallo mu leeral expliquer kon lu bëri lu ñuy wax tey foofu du koy gis ci rapport bi mais defuñu ko dañ ko nëppal répondre yëgul tinul loolu est-ce que principe du contradictoire la loolu def yaa ma neex la may moom may rapport may épinglé may recommandé may def lu ma neex loolu quand même respecté wul principe du contradictoire. mi ngi noonu ñu ngi nuyu Papa Abdoulaye Touré di ko ñaanal yàlla jàmm bu baax a baax Papa Abdoulaye Touré. Pape Malick Ndour kàddoo mi daal la yëkkati weddi na nag yëf yi jàpp na ni daal bëgg a salteel liggéey bu Macky Sall moo waral lii lépp kon daanaka jaar na fa Abdou jaaroon wane ni daal Cour des comptes dafa ñëw rek pour naxasal liggéey bu Macky Sall. waaw am na solo soxna bu Pape kay weddiwut gaa yi. weddiwut kan. ma ni weddiwut gaa yi day na dëgg leen. déggoo ma ni Macky jaayul dara. waaw. waaw. Macky jaayul dara waaye nee na Macky jaay na boppam. jaay na boppam waaw. nee na ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon gouvernement bi ñoom seen bopp ñoo créé woon benn système boo xamante ni bu ñu bëggee jël dara dañ naan lii kat jël nañ ko jaay nañ ko suñu bopp séddoo nañ ko. non waxewu ko nii. ah. waxewu ko nii lii lu tax man dégguma ko ci élément bi. ah noonu la waxee de normalement. alaaji déet ñëw ci normalement nee na la. non mais dégguma ko ci élément. waaw xaar fa mu ko tëjee fam naan la fa ngay comprendre mooy fi mu ne ginaar. ginaar ak i nenam. ak i nenam. borom ginaaram moom. kuy ginaar. kuy ginaar. mag ginaar xanaa. no bàyyi mu leeral ba kuy ginaar. xam nga ginaar non booba tàqatee kuy ginaar ak kuy nen ak kuy borom bi ma xam. voilà xam nga léegi ku demee ni président Macky Sall. moom gouvernement moo jiite gouvernement moom ginaar gi. waaw léegi nen yi mooy société bi. mu ni la ginaar ak i nenam borom ginaaram moom. ndax nee na la société bii nga xam ne ñoom la waa gouvernement bi doon jaay bâtiment yi société boobu gouvernement bee ko moom. pourtant démb wax nañ ko fii. waaw léegi nag nee na léegi loolu si problème nee na léegi loolu si problème loolu la état bi wax. li ci problème kay mooy dañoo gisul xaalis ba. waaw gisuñu la ñu leboon indi ko ci réew mi. voilà léegi nag état bi loolu xam nga loolu la état bi wax moom mu ñëw ni leen wedd ni leen ginaar ak i nenam borom ginaaram moom maanaam bâtiment yi Macky Sall la ko moom. société bi Macky Sall la ko moom. Macky Sall société bi Macky Sall la jël bâtiment yi jaay ko société bi jënd ko jox ko Macky jox leen ñu jox leen am na lu ma rëcc
en tout cas daal mi ngi noonu. jot mi ngi lu fi nekk noonu. lu fi nekk noonu daal foofu la ko andi. léegi nag loolu leer na léegi nag joxañ nañ gars yi APR yi ñu ngi kaas ñi nga xamante ni duñ ñëw si mbir mi nee na leen gars yi seen kaw lañ jëm si. waaw. fi ay Abdoulaye Daouda Diallo ñoom Moustapha Diop ak ñoom ñeneen ak ñeneen nee leen dee leen ñëw ngeen soutenir ndax par kenn ay wuy ji te bu ngeen tasaaroo nag si la jàpp gi gën a yomb. waaw kon ñoom jàpp nañ ni am nañ lu ñu bëgg a dajale waat APR. waaw nee nañ ñëw suudewu buñ tasaaroo buñ ñëwee yóotu kenn day yomb trop. mais lii dégguma ko ci wax ji de. lii déggu ko si waa APR yi. dégguma ko ci wax ji Pape Malick Ndour kii. da nga ko diglu ba mu jeex mais ay bari nañu ko wax de normalement kii wax na ko de Omar Sow kay wax na ko naa la am waaye naa la élément bi. alors nag normalement moom bu ko dugg ci am waaye naa la élément Omar Sow bi nee na leen ñëw leen ngeen suudewu bu ngeen kiiwul saa bu leen day jàpp par kenn day jàpp day gën a gaaw ñëw leen. ñu alaaji man Assane vidéo Omar moom li tax ubbeetuma ko su ma la waxee dëgg. Omar bu tayee mu ni bàyyi naa politique. bu tayee mu ni duggaat naa bu ëllëgee mu ni sama yoon néew ci bu ëllëgee mu ni man sama yoon waxatuma ci dara. wax na sax ki nekk fii. léegi nag loolu kon nan laay digloo ki nekk Almadi xaw ma ki nekk fii am na ku ko wax ni ko yow doo ñëw waaye yow it buñ la jàppee doo doy. wax na ko loolu wax na ko kay waaw. buñ la jàppee doo doy. da koo xamal dara. moom net ni fii kay saa yi nag képp ku am na nag président Macky Sall. ba gars yi nee na bàyyi nañu la woowuñu la xamal ni moom xaritoo dasaa dugg rek képp ku yoroon poste si gouvernement bu Macky Sall di liggéey ba ni Macky Sall daanoo nii. te gars yi woowuñu la laaj la dara xamal ni foofa moom am na lu sa ne. man li ma jàpp man li ma jàpp laa am nañu kiling Assane. am buñ kilingeen il faut ñu laaj leen. nii ñu demee saa wax na la ko démb Sonko. waxoon na ko de waaye waxutoon ministre yi de waxutoon Sonko moo waxoon non dafa waxoon ni. am na ñu bokk APR ñoo xam ni. am na ñoo xam ne ñoo gën a sax. militant yi la doon wax. militant yi APR yi am nañu diiñ. normalement wala militant yi. militant yi la doon wax mais ña nga xam ne dañ leen a dénkoon ay poste ci gouvernement bu président Macky Sall man li ma jàpp mooy ñoom ñëpp il faut que ñu laaj leen lii kat dañ koo gis ci sa ministère noo ko gisee laaj waxuma ñu jàpp ci kenn de ndax jurul jàpp mais il faut que ñu laaj leen kuñ ci laajut nag man li ma jàpp rek mooy am na lu xew. man loolu laa jàpp ndax mënuñu ni lii ci ay milliards réer na ci biir gouvernement bii ñu ne am na ñu ci set am na ñu ci setul waaw. yaa ngi di adapté wu de. yaa ngi adapté wu de. maa ngi adapté wu kay non joxe hélas. da nga adapté wu ba léegi. maa ngi tàmbalee adapté wu kay ndànk-ndànk. waaw am nga sa ndaa am ñu